asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba ñaar fukki fan ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo, li ñu ciy teetare wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi, yow yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. yaa xayu yaa qayuumu bi rahmatika astaxiisu, yaa xayu yaa qayuumu bi rahmatika astaxiisu. xadiisu bis bi jëlef na ci abi hurayra, yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, amul ñaan gu jaam di ñaan yàlla gu gën ñaan gi, muy yow yàlla na nga ma defal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. xadis bi ibnu maaja nettali na ko an abi hurayrata radiallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal ma min daawatin yad'u biha al abdu afdalu min allahumma inni asaluka al muaafata fi dunya wal axira. rawahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h34, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h49, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. di so 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. Azizun